waa Kifne TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen wax ne demaloon na leen daral di seet xew-xew bi am daral ak seeraay yu xar yi waaw ba ñu fa demee nag wax dëgg yàlla xar yi moom cher na trop waaw xam naa ne moom bu dee noonu la continuer moom gëw ma ne ñu bari dinañu am xar parce que dafa cher koo ci laaj daal 140 jëm kaw waaw xaru 100 000 rek buñ la ko wanee moom du jar dara wax dëgg kon daal laaj na daal ñii nga xam ne ni daal ñoom ñoo féete kaw mu nekk nguur gi ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jaay xar yi ba nga xam ne ni daal tabaski bi dina yomb ci nit ñi sinon buñ ko defoon rek affaire yi dina xaw a jafe tuuti parce que xar yi cher na waaw waa Kifne TV ñoo leen demaloon ci daral di leen nuyu yéen ñëpp di leen wax ba beneen. waa Kifne TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen wax ne demaloon na leen daral di seet xew-xew bi am daral ak seeraay yu xar yi waaw ba ñu fa demee nag wax dëgg yàlla xar yi moom cher na trop waaw xam naa ne moom bu dee noonu la continuer moom gëw ma ne ñu bari dinañu am xar parce que dafa cher koo ci laaj daal 140 jëm kaw waaw xaru 100 000 rek buñ la ko wanee moom du jar dara wax dëgg kon daal laaj na daal ñii nga xam ne ni daal ñoom ñoo féete kaw mu nekk nguur gi ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jaay xar yi ba nga xam ne ni daal tabaski bi dina yomb ci nit ñi sinon buñ ko defoon rek affaire yi dina xaw a jafe tuuti parce que xar yi cher na waaw waa Kifne TV ñoo leen demaloon ci daral di leen nuyu yéen ñëpp di leen wax ba beneen. Kalau dia wandi doa ne. Oh, kalau dia wandi.